xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës ba tey ñu des ci ndam lu yaatu li nga xam ne nag coalition bi di Pastef les patriotes daal di nañu koy am ki nga xam ne nag moom moo di Tahirou Sarr nekk koo xam ne ku ñu ràññee la lool fii ci réewum Sénégal daal dinay génn bokkoon ci candidat itam daal dinay génn félicité ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko di wax ne nag moo ngi ñaanal ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko waaye itam ak parti bi nga xam ne moom moo di Pastef les patriotes waaye itam mu mel na nag moom ma ngay wax ne li nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi jël nañu majorité jox ko li nga xam ne nag moom moo di parti bii di parti Pastef loolee dafay wane ne nekk ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di sénégalais yi ñi ngi gëm projet bi nga xam ne nag Ousmane Sonko ak itam Bassirou Diomaye Diakhar Faye indil nañu leen ko ci réew mi loolee waral nag ngeen gis ñi nga xamee ne nag élection législative yi demee na ko ba tax na moom daal mi ngi ñaanal ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko waaye itam di ñaanal li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi li nga xam ne dikk nañu ko Sénégalais yi ci seen diggante mu di projet bi nga xam ne teg nañu ko pour ëllëgu Sénégal bu ko defee nag mu daal di réussite waaye itam defe na ne nag projet bi nga xam ne Sénégalais yi ñu ngi koy topp bis bu réussir dana nekk loo xam ne itam luy amal njariñ la réew mi nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal moom Tahirou Sarr loole rek la daal di xamle ginnaaw bi nga xamee ne nag résultat yi wàcc na ñuy wax ne ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko mën naa am foofee nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndawi réew ma li nga xam ne nag moom moo di majorité loolee waral nag génn kii nga xam ne moom moo di Tahirou Sarr waaye itam bokkoon ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di génn doon ko def ni ki démb ci 17 novembre bi kon nag moom Tahirou Sarr génn na félicité Ousmane Sonko ak partem bii di Pastef